lu wuteeg makaarimul axlaaq doo fa dem kon makaarimul axlaaq moo gën a piir lu dul moom moo jiitu lépp na ngeen ko fexee am doon naa ko leeral léegi sama fa ci ay jikko bàyyi tappale yi surtout tappale waaw tappale fen ci la mooy ndey tappale tappale mooy wax lu dul dëgg rek saa soo bëggee nax nit rek lu dul dëgg seen rek bopp fonk sa bopp nag du rëy fonk sa bopp mooy xam sa bopp xam sa bopp nag mooy xam yàlla ndax ku xam yàlla ni mu toll mu defal la teraanga bu kenn amu ko war ngaa xam ni nga toll war ngaa xam ni ku foor nga ku foor nag dafa war fu mu toll di def lu foor waaye foor ba noppi di def lu foora di da ngay mujj dootoo foor ñi nga xam ni li leen yàlla defal ci teraanga dañ koo xam waxtu wu ne ñi ngi koy yokk ci ay jikko yu rafet moo tax it dañuy jëm ci kaw rek ñi nga xam ni li leen yàlla defal ci teraanga xamuñu ko fu ñu toll dañuy wàcc seen bopp rek ci ay jikko yu ñaaw teraanga bi moom bi ko yàllay def dem doomu aadama yépp la ko maasale ndax dañu doomu aadama rek bi muy wax doomu aadama rek la wax ku yokk nag ci sa jikko yu rafet gën a yokk rek ku wàññi nag ci say jikko yu ñaaw di gën a wàññi ko rek wallaahi loolu mooy xam sa bopp xam sa bopp mooy xam ni nga toll da ngeen a am valeur bu rëy bu leen ko foyee di doyee di wax ju bari ju amul maana jëf yu ñaaw dox lu doyee di nekk ci lu la sa borom di tere bàyyi fi lim la digal di dugg ci ay risques yoo xam ni danger yoo xam ni mën na laa lor ci àdduna lor la bu ëllëgee fokk yooyu yëpp ñu moytu ko yiw rek mbaax rek dox dox yu teey wax wax ju teey toogaay bu teey booy wax ci nit ñi di ko rafetal di leen bëgg di yëg ci sa xol bànneex sa diggante ak ñoom bu ko defee nga bëgg leen ñu bëgg la yàlla boole leen bëgg lépp baax waaye bu ñu deful loolu nag di doye di rek lu nu ñàkk walla lu nu dal yàlla tegunu ko de noo ko teg suñu bopp de waaye nu góorgóorlu waay yëf yi yomb na baax ci xol rek lay nekk baax ci xol rek lay nekk te ku ne na ku nekk nu kenn góorgóorlu ci bësante xolam rek bu la sa xol bëggee xiir ci lu ñaaw ci lu bon ci kañaan nga lànk rek jëme ko ci lu baax rek ca ku ko ci mos da nga xam ni moo neex xol bu yéene jàmm yéene lu baax dootu metti waaye xol boo xam ni kañaan da caa ne ak rëy
ak yéene lu bon borom fu mu toll ci métti rek kon yooyu yëpp nit ki mën naa yar boppam ci xalaat rek boo dee toog di xalaat lu baax a xam xalaat li muy jëriñ di xalaat leneen li muy wàññi ku ne xam na ko boo jógoon fii léegi dajeel ak nit gaañ ko tuuti rek tey jii balaa jant so nga yëg lu metti ndax dañ lay daal di jàpp rek def ci kaso bi fitnaal la toroxal la bu fekkoon nag ki nga dajal ba gaañ ko dangaa jàmmoog moom mu bëgg la bëgg ci yow nga bëgg ko bëgg ci moom ku ne dem ci jàmm rek ngay fanaane leneen lu jubadi noonu rek la mel dafa metti nañ ko moytu te ku yaakaar ni xeeti melo yooyu mën na laa may dara da ngay nax sa bopp lu baax rek moo koy maye tuyaaba yi def lu baax rek moo koy maye nanu wattu fitne yi nga xam ni mooy xew dinu sonal te du nu di ko teg sunu bopp ci doye di rek ñàkk xam sunu valeur kon bu ñu fi jógee nañu sax ci loolu mbaax ak yiw ak xol bu woyof bu leer bu laabiir fu waaye jëm na ko fa yóbbaale doon naa wax barke démb ni nit ñi réglé leen ñoom ñépp ci ay doxalin walla ay wax lu jafe la ndax déggin yi moo wuute da nga wax lu am njariñ nit dégge ko neneen